ñi ngi woon Rufisque fii ci dëj bu Pape Bouba Diop El Hadj Bécaye Mbaye ngeen jàkkaarlool El Hadj tey liñ fi dégg ñu wax ko lépp loolu njëkk bi lan moo koy maye ak yan témoignage ngay def ci Pape Bouba. def lu baax mooy tax am lu baax di wax lu baax di jéem lu baax bëgg sa réew li sa réew soxla nga ne ci Pape Bouba dañoo bégal ci mbégte goo xamante ni bis ba dootuñu ko fàtteeti saa woo yeewoo boo gisee photo Pape Bouba Diouf sa xel dem ci keroog ba El Hadj Diouf di jéggi ba la bëf di centré mu dem ba tëdd xam nga gaynde noonu la gaynde day dem ba nga yaakaar ne doole jeex na fa la defa jaloore gi def njàmbaar gu rëy looloo waral lii ñëpp ñëw président de la république jóg ministre yi jóg gouvernement bi jóg waa Tëngéej jóg njaboot gi ñëpp jóg taxaw Pape ko liggéey ku def lu baax da ngay am lu baax Abdou Diouf daana wax ku def lu rëy am lu rëy waaye nii dëjëm bii mel moo lay won ni nit ku baax la du mag koo xam ne amul juróom fukki at am dëj bu mel nii loolu moo nu jaaxal du woon mag benn ñaareel ba nekkutoon ku bëri yëngu-yëngu waa nit ñi xamuñu ko ndeke daana def liñ ko waxal lépp lii mu daan ndake daana ko def daal waaw nit baax na demal nga laaj ay mbokkam demal nga laaj ay kóllëreem laajal ay dëkkandoom ndax baax na am baaxul bu baaxee foofu nga koy xam yaakaar naa ne ay dëkkandoom seede nañ ko ay mbokkam seede nañ ko ay waajuram seede nañ ko ñi mu daan football ndool seede nañ ko Sénégal seede nañ ko kon liñ ko waxal yëpp moo ko def